nga nit ñi moom dëgg la projet amul. ñi ko doon wax dañoo xamul luy projet parce que ñoom li nga xamoon mooy programme parce que dafa am programme am plan am projet. Sonko nag wootewul programme wootewul plan mais projet la woote. ñoom nag xamuñ luy projet. kon waruñu woon a wax naan am na wala amut. parce que li nga xamul moom maanaam waroo cee attardé wu li ma metti nag mooy ay grands journalistes. yu mel ne ay El Hadj Assane Gueye ay nit ñoo xam ne ñoom lañ naan waa penc mi noppi leen ñooy wax. waaw ñoom ñooy wax lu leen leerul. léegi nag bu mbir mi ñëwee lu ñu wax lu ñuy wax dañoo war a noppi kon. parce que àdduna du question que yaa moom micro yi rek maanaam lu la neex ngay wax daal. li ngay wax dafa war a am da nga ci war a def éthique ak moral ba nga xamante ne. doo wax tey suba jamono di ko weddi daal. li am keroog lëndi nag. dafa nekk lu am solo loo xam ne Sénégal mësu koo xam mësu koo am. te su ma sañoon sénégalais yi xam loolu bu baax a baax. xam ko ndax waxkat yi dañuy wax ne am dara te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën. ndax boo xamoon or. waaw xam li muy jariñ te amoo ko saa yoo ko amee téye ko. waaw waaye boo xamut or mën ngaa dem ba yore or. wàcc ko. waaw kon xam dara te amoo ko ñàkk ko te xam ko gën waaye yàlla nañu yàlla may nag ñu xam ko te am ko. waaw amiin. parce que li am keroog. parce que Sénégal jékki-jékkiwul rek nekk 14 régions 45 départements. déedéet. dafa am dañ ko maanaam administrativement lañ ko daggate. tege ko noonu. waaye Kajoor Bawol Siin Saalum Fuuta Jolof looloo fa amoon. ak Waalo bi loolu amee. kon mën ngaa wax ne désormais cartographie économie Sénégal. waaw 8 pôles la. 8 pôles. waaw. yoo xam ne saytu nañ ko ba xam ne dañ koy def juróom-ñetti pôle. waaw pôle bu nekk. gox booba la fa nekk. dafa am ay formation ak maanaam transformation. ci loo xam ne foofa lay nekk ñu jëmale ko ñu jàngal leen ko ñu ciy dox. niki tey boo jëloon waa Ndar maanaam nappum jën moo fa am. waaw tey transformation bi day jëm foofu. waaw boo jëlee côté Touba yar nga xam ne transformation lu jëm ci wàllu meew ak yu mel noonu. Kaolack arachide gerte nga xam ne ay agripole lay nekk. waaw wala ay pôle industrie. fu mel ne Casamance non Casamance sax agripole lay am. mais fu mel ne Fuuta. pôle industrie lay am. mooy phosphate dafa am. léegi duñ ñëw rek jël ak ab oto ñëw jël phosphate bi rek teg ci oto bi rek yóbbu. su boobaa li ci waa Fuuta di jariñu day néew. jariñu gu néew googu la ñuy bañ moo tax dañuy ñëw indi ab usine teg ko fa. léegi foofa la ñuy transformer phosphate bi ci urée ak engrais ak mboolem matières yi mu war a génnee. na nga xam ne nag saa bu ñu indee ab usine teg ko Fuuta. waaw maanaam il faut ñu dëkk Fuuta ñooy ñëw di ci bénéficier wu ci liggéey. tey jii boo ne woon maanaam butéel bii dama ciy def tey par exemple diw tiir wala dara transformé ko. waaw maanaam butéel bi dina am ab employé bu mu créé. maanaam bu doon tane gerte la rek xool gi saaf gi maanaam emballage bi. ñi koy sarté ci oto bi fañ koy yóbbu oto bi yoon wi muy jaar. ñii ñëw buñ baree dañuy mujj di luye kër ñii tabaxi kër. ñii luye hôtel. ñii di génn di jënd dibi ñii di gënd nangam maanaam loolu mooy développé dëkk. mooy boo indee usine rek boo bàyyee rek maanaam développement day topp si usine bi. mais boo bàyyee dëkk bi mën a tekk tey dëkk bi. suñu régions yi da ngay gis région boo xam ne wala région yëpp. nit mënu faa toog def ay taaba ba am xaalis wala ku am xaalis foofa mënatoo faa toog. maanaam nit ni suñu régions yi tëddee ak ñàkk. maam moo ànd ak am moo àndul. tey jii boo demoon fu mel ne tey Louga wala Fuuta wala Kédougou. daanaka koo fa gis muy dund rek am muudu moo nekk fu sori di ko yónnee li muy dunde wala nit nekk Ndakaaru di ko yónnee li muy dunde wala ab commerçant nekk foofu. di ko lijjanti
waaye nit ku fa dëkk nii mën a lijjanti wala boog koo fa gis mu noppalu rek bala boog koo xam ne état ko fa yónnee muy am fonctionnaire. waaw mais nga ñëw fa nii maanaam mën a lijjanti ci dëkk bi dugal génne ba gañe fa dara. loolu daanaka amul. léegi lii am mooy ñëpp dañuy daw ñàkk gi dugg Dakar. bu ko defee Dakar day saturé. waaw lépp yàqu. daanaka dara du mën a dem loolu moo tëj Sénégal. léegi nag dañoo tëral Sénégal ci plan boo xamante ne maanaam moom noonu la demee. léegi nag loolu sax dafa xaw a nekk ci fond bi mais damaa bëgg sénégalais yi njëkk a xam ne. vision bi ñu tëral ne fii ba 2050. waaw moom la ñuy doxee. yaakaar naa ne nag àdduna gis-gis bu gàtt. amul dara lu mas a taxawal ci àdduna. gis-gis bu gàtt. waaw amul lenn lu ci àdduna looy fekk mu taxaw. ñu ne gis-gis bu gàtt ko taxawal. waaw lépp loo xam ne gis-gis bu sori la. maanaam loolaay li gën a noppal nit. nit ñi nag dañoo xamul ne projet bi dafa nekk ñetti pàcc. waaw dafa am lu ñuy wooyee ndékki am lu ñuy wooyee añ. am lu ñuy wooyee reer. ndékki añ reer. waaw xale bii ndékki nag. waaw boo koy wax waxi reer. waaw day xool heure yi dox diggante ndékkeeg reer rek. waaw da yaakaar ne yow da nga am jot wala da ngaa dof. waaye li ndékkeeg reer di soree. waaw li la may nga ndékki. temps boobu moo lay topp boo ko wàccut dana la yóbbu ba reer jot. dana la yóbbu ca reer. ba reer jot. waaye yàlla na nga fekk nga am papa joo xam ne bi mu la joxee ndékki. ma ngay planifier ji. waaw yow looy reeree. looy reere. dégg nga. waxut añ bi waaye. waxut añ bi waaye ma ngay planifier li ngay reeree. loolu moo tax. Sénégal ni mu doon doxee mooy. waaw dañuy am président de la république boo xam ne. day toog. waaw fii ne Macky Sall 2012. xamul woon ne. balaa 2015 Sénégal war naa am arena. waaw wala centre Abdou Diouf moom xamu ko woon. waaw xamu ko woon te mooy décidé. waaw dafa dox ba dajeeg moom. 2015. Macky Sall xamul woon ne. Sénégal daa war a am BRT. waaw xamu ko woon. xamu ko. 2016 2017 Macky Sall xamul woon ne. waaw Sénégal daa war a am TER. waaw xamu ko woon. da doon Macky Sall daa dem seetaani coupe du monde bi Russie. waaw gis fa stade. waaw ci la xamee ne Sénégal daa war a am stade. coupe du monde baa ko ci dugal. waaw maanaam loolu moo lay wan nit ñu yore woon te noonu la ko Abdoulaye Wade doon defee noonu la ko Macky Sall defee noonu la ko ñëpp daan def mooy seen vision. waaw mi ngi mel ne borom kër bi nga xam ne moom dépasse lay daw. waaw day joxe tey dépasse bi danañ añ reer ndékki. waaw waaye dépasse suba nag. waaw buñ ci tollee mu lijjantiwaat ko. mu lijjanti ko waaw. bokkut ak ki nga xam ne daa ñëw ci kër gi. waaw jël dépasse weer. teg ko ci boutique bi. waaw wax la ne la boutique bii moo lay jox nangam. nga xam ne yow sa dépasse weer xam nga fi mu ne. waaw. kooku ni mu la yéenee ci bopp. waaw mooy ki la jox programme ne la fii 50 ans. waaw lii moo lay dundal. waaw jox la fan la koy jëlee. waaw jox la chiffre yi. ñaata lay doon. jox la fan la koy def loolu. waaw ak nan la ko fiy defee maanaam nga xam ne lépp daa leer ci sa bopp. waaw maanaam néew la dama lay defaral nangam. mais même bu doon 2035 la. waaw daf ko topp ba au fond. maanaam dafa la ko toppal ba nga xam ne dafa palpable. waaw te àdduna foofu la toll. léegi booy dugg ci car bii. waaw boo koy xaar ci garage bi di nga xam ne wala ngay jël taxi rek. boo commandé dama koy bañ a publicité yooyu ñuy commandé. waaw di nga xam ne nangami heure taxi bi day yegg si ci man. waaw boo yéegee ci taxi bi di nga xam ne fii nangami heure taxi bi dina ma yóbbu géejawaay. waaw foofu la àdduna bi toll. gaarasu tata bi nga taxaw sax. bu la nee xam tata bi ñaata heure ko tee yegg si. waaw wala fii ak fi ma jëm ñaata heure la loolu dañ ko maanaam ñoo yoroon yorinu Njaga Njaay. àdduna lépp planifié la. dégg nga léegi nag ñii nag dañ daawul planifié. waaw loolu nag li mu lay wan mooy borom kër. waaw koo xam ne daa yor ay milliards. bëgg a tabax kër ne wut ay milliards moo gën a jafe tabax kër kon man kër gi maa koy tabaxal saa bopp. kii moom day liggéey di fayee ko 100 000 francs. waaw waaye moom xam na ni ñuy tabaxee kër. xam na ne kër am xaalis tabaxu ko. waaw day dem ci architecte bi mu defaral ko plan bu leer mu téye plan bi. ñëw ci maçon bi soppil ko li ci plan bi mu defal ko réalité. ñi topp plan bi di teg. waaw borom milliards yi moom kii 100 000 rek lay am. chaque année day ñëw rek cof dara dugal. waaye balaa ma 10 ans 15 ans. mu yor kër gu ñëpp yéem. waaw te ku ko xool xam ne kër la. waaw borom milliards yi nag. moom day ñëw waaxu rek daggal fii néeg daggal fii bunt. jékki-jékki defal fee fenêtre defal fee saa bu demee ba kër gi yéeg ba yéeg. waaw ku nekk ci kër gi yaa yéeg ne lii du kër.
ñu ne nañ daaneelaat ay milliards am na fi yëkkatiwaat di nga dem ba maanaam borom 100 000 yi dina dem ba tabax kër ba toog di la xool. waaw. yaa ngi dégg yow ngay daaneel ak a tabax parce que yow sa plan. waaw baaxut. la am di million léegi am di million waaja doon rëddlu plan bi. di ne rëdd fii jógee États-Unis indi xaalis bu bari rek naan rëdd fii na defal fii néeg. rëdd fee tëb defal fii saal. nee na rëdd fenn rek far rëccale. waaw. daal di rëccal rek waaji na tekk mu ne tekk mu ne ko waaji ne ko xanaa foofay duus bi mu ne ko ndég nga ma nga xam ne moom nu ko neex lay tabaxee kër gi. waaw loolu moo amoon Sénégal. léegi nag désormais nag Sénégal. yow sénégalais bi xam nga ne maanaam fii nga jóge mais fii nga jëm. fee nga jëm. dégg loolu mooy li ci am solo. voilà yàlla sax. ba mu nekkee fa mu nekk. waaw bëgg doomu aadama mën a yegsi ci moom. waaw. dafa yónni ab yonant ba noppi jox ko téere. waaw. ne ko boo toppee téere bi rek. waaw di nga ñëw ci man. fii nga jëm. voilà toppal te téere adduna amul benn théorie boo fi gis. waaw buy daw lu sori ba noppi parfait. lu dul ab téere ko tënk. pour jullit man fee sax alxuraan a fii ne. christianisme moom lépp. téere la. ba ci théorie yi jëm ci ñoom nu mu tuddati Karl Marx ak yooyu yëpp. si maanaam théorie économie yi ñu yor. waaw maanaam téere koy tënk. téere koy tënk dégg nga philosophie science lépp ay téere. boo ñëwee Sénégal gii. waaw assemblée nationale pour mu mën a dox. dafa am règlement intérieur dafa am ay këyit ab téere bu ñu bind mu tënk leen. waaw boo demee tribunal. pour ñu mën a àtte nit. code pénal code procédure pénale. boo ñëwee ci magistrat bi àtte dafa am code magistrat. bu pour nga wote. ba xam foo war a wateek noo war a wateek kañ nga war a wate lépp dafa am lu ñuy wax code électoral. maanaam lépp delluwaat ci benn téere bu ñu tënk muy constitution. waaw kon nga xam ne Sénégal li fi taxaw lépp. ba mën a def lu ñu gis. ab téere la. ci la tënk waaye suñ économie ak suñu ëllëg ñun. waaw ëllëg. maanaam loolu lañ mës a def ci téere. mosuñu koo def ci téere. waaw te Sénégal la fi baax lépp daa nekk ci téere ñu respecté ko rek. waaw kon bu ñu mënee am tey njiit yoo xam ne maanaam tënk nañ suñu ëllëg. ci ab téere ba noppi jël ko au fond. waaw dem ci mbir mi ba sori. waaw parce que PIB par personne. ak maanaam développement humain. dégg nga yooyu njiiti réew yi fi nekkoon yëpp dañ ko daan daw. parce que booy xool ak croissance maanaam ni muy doxee loolu ñu mën laa wax ne la dañ koy tripler ba mu àgg bërëb sàngam nangam lay doon. waaw loolu vraiment yàgg nañoo am ay politiciens mais xalaatuñ ko woon. boo jëlee nag ñi ko Ousmane Sonko jàngalee muy mu misaal ko ci garabu guy. waaw muy baobab. garabu guy nag maanaam garab ci boppam. surtout que guy. dafa am ay reen. wolof Njaay day wax ne garab goo seen ay reenam. maanaam dee nga koy bëgg a dikkal. dee nga koy bëgg a waaw mooy nit saa buy xamle sekkareem rek. waaw maanaam mooy léegi mbiram yàqu. kon lépp loo gis mu dëgër. taxaw bu dee tabax la fondement la. waaw bu dee ak garab la dafa am ay reen yu jiitu ci suuf. waaw téye ba dëgër moo tax garab gi mën a jóg. Ousmane Sonko bi mu koy leeral daf ne Sénégal dafa am lu ñuy wax ay reen. ñu ne ko lan mooy ay reen pour ci li ñuy bëgg a def mu ne reen yi. mu ne garab gii may bëgg a indil Sénégal. reen yi mooy bonne gouvernance bonne gouvernance nag mooy maanaam transparence mooy dëkk boo xam ne. état bi du sàcc alalu askan wi. waaw te fi muy jëlee alal askan wi dañ koy xam fi mu koy dugal dañ koy xam. juge bi du jalgati. taximan bi du jalgati lépp dañ koy teg ci kaw aw yoon. loolu mooy bonne gouvernance mooy yorin wu sell ci am réew. loolu mooy bonne gouvernance waaye intégrité Afrique mooy ñu intégré wu ci Afrique. du bonne gouvernance boobu ak liñ bëgg dañuy dem fu ñu tëb rek dem ci tubaab yi. dañuy njëkkee ci Afrique maanaam jëflanteeg ñoom ci lépp luñ bëgg a def. Afrique lañ ci jiital. li ci Afrique mënut nag ñu romb ko jéggi ko dem wuti ko feneen. mooy intégré africain. léegi loolu mooy reen yi. ak garab nag bu ñu ko waxee dañ naan reen yi mais saa boo nee reen boo paree da ngay ñëw ci li ñuy wax ab date. dégg nga léegi date bi nag ñu ne ko mooy lan mu ne maanaam capital humain. waaw dégg nga mooy capital humain ak justice nu mu tuddati maanaam justice sociale. waaw capital humain ak justice sociale. justice sociale capital humain mooy. da nga
Sénégal lan moo tax ñuy wax Sénégal mooy nit ñi fi nekk humain yi. nit ñooñu seen capacité. mooy seen xam-xam seenu dund. parce que li yor maanaam dëkk bi bu ñu ko yoree ci yorin wu ñoom dund gu faj mi normal. waaw espérance de vie mooy suñu dund day yokk. nit ñi buñ sàgganee seen bopp seenu dund day wàññiku. waaw buñ sellalee seenu dundin at yi ñu waroon a dund ci àdduna day yokk loolu moom lu science nangu la. moo tax capital humain dafa bokk ci maanaam dund gu ñoŋ. ak ni ngay fajoo ñu yokk ko. ndox mi ngay naan l'eau potable. li nga xam muy ñi am bac ci ñun ñi am science ñi am licence. maçon yi ñëpp maanaam seen xam-xam capacité bi ñu am. maanaam ñu formé waat ko yaakaar naa ne fii ak 2050 bu ñu la waxoon taux bi ñu bëgg a formé ci doomu Sénégal. day nekk ay millions defe naa ne fii ak 2029 rek parce que day amat 700 000 sénégalais yoo xam ne danañ leen formé. jàpp ma chiffre bi mais yaakaar naa dina ko jege. dina ko ëpp sax. noonu la mooy yokk capacité. sénégalais yi justice sociale mooy Sénégal mën naa am ab junni. waaw juróom-ñetti téeméer yëpp maanaam juróomi nit a koy yore. li des ci sénégalais yëpp bokk ñaar téeméeri te daanaka réew mi noonu la demee. da ngay gis koo xam ne mën naa yor ay milliards ay doomam sax mën na leen a yóbbu sans mère mousse di fay 600 000 par mois. nga gis sénégalais boo xam ne mënut a bindal doomam kaye. dëgg la te ñaar ñëpp di ay sénégalais bokk yem ci réew mi. loolu nag ni ñu tëralee économie réew mi moo ko waral. pour li ñëpp bokk. ñëpp jot ci. ki néew dooleem googu bañ koo xañ àqam ci Sénégal. loolu mooy justice sociale. loolu tamit maanaam mooy bànqaas maanaam ginnaaw bu reen yi taxawee rek. président de la république dafa wax ne loolu mooy li muy jubluwaat mooy yokk xam-xamu sénégalais yi. yokk seeni wér yokk seeni man-man waaye nag li nekk ci réew mi tamit. ñu séddale ko ba doomi réew mi lu néew doole. du tee nga jot sa wàll. mooy li ma doon kaas keroog. dëkk fu sori tax amub tëli dëkk fu sori tax amub courant. loolu lii procès bi daf koy jeexal ci réew mi. ba nga xam ne fu waay dëkk aw yoon dana la fa fekk. bu loolu jeexee kon buñ ne reen bi ne. dat bi da nga naan bànqaas yi. waaw lan mooy bànqaas yi mooy aménagement. dégg nga de développement développement durable mooy li nga xam ne mooy bànqaas yi. aménagement nag mooy comme li ma doon wax léegi. tali. ak ay làmp maanaam infrastructure rek. ci lay dugg waaye bu mucc ayib. te jaar aw yoon. dégg nga bu loolu jàllee mu ne économie compétitive. waaw économie compétitive kon moom noonu la. économie compétitive man wolof ji laay gën a jekko économie compétitive mooy. ñu maanaam non seulement ñu am économie. mais économie boo xam ne tey danañ mën a gam-gamle. ak bu Maroc. ñu ne tey meew marché sénégalais meew. ak bu Maroc. wala tali ak bu Maroc wala ay banque wala dara. wala produit ay mbay. ñu naan Sénégal ak Maroc maanaam loolu mooy maanaam. économie boo xam ne dafay compétitif. maanaam tey. mën ngaa am équipe. équipe nationale. waaye du qualifié fenn. équipe bi nag nga jël ko suqali ko ba mën a dem def compétition. ak ay moroomi. équipe am xam nga tey bu ñu demoon ci ngandi entre marché yu mag yi tey. ñu lancé ab ay marché. maanaam bu ñëwee maanaam entreprise la ñu soumissionné. di soumissionné mooy appel d'offre bu ñu ko defee. soumissionné loolu mooy compétition bi nekk ci entre marché yi. maanaam ñu am ay entreprise yoo xam ne dinañ mën a dem di bokk ci compétition yi. loolu mooy ñeenteel bi nga xamante ne. moom la Ousmane Sonko wooyee buy bi maanaam guy gi ak buy bi. waaw buy bi mooy wuy woowu nag mooy ñam wiy génne. ci lii ma wax yépp ginnaaw bu ñu amee état de droit maanaam def ressource maanaam nu mu tuddati capital humain. def justice sociale. dégg nga defar infrastructure bu ñu paree lan lay jur mooy économie. dégg nga bu dëgër. loolu mooy fi ñu jëm. dégg nga léegi nag am na nag xikma bu ma ci xam mooy.
buy moom ca kaw. waaw maanaam guy dafa lewet amuti dëkk. maanaam amut du wexut boo ko doon naan. waaw waaye pour nga lekk mbiram. waaw maanaam da nga koy teg ci yoon. da nga koy teg ci yoon. waaw parce que buy nag dafa am lu ñuy wax xetex. xetax. waaw xatax. gis nga doomu buy boobu ngay gis amuti dëkk. waaw waaye dana tekk. waaye bis boo ñëwoon ba laal ko te xamoo ni nga ko war a laale. maanaam boo moytu doo lekk buy bi ndax wokkatu. mooy raay moom la wala fi naan. raay dut loolu la wala fi naan guy de. lewet na. waaye moo jur xetax. waaw bi teg nit lu métti. kon dama jàpp ne Sénégal bu jaaree fii. ba yegg fi mu jëm pour nga mëcc buyam. booy jël il faut nga sol gant nga xam fi ngay jaar boo ko defut dinañ la jàpp. ay xobam tamit xob yu ratax la. xobu buy. mën nañ ko def laalo. waaw ci lañ laal. waaw mën nañ ko def laalo. soo ko jëlee. waaw lu mën a fajub coono la tamit. maanaam ñaari ngëpp nii boo ko wutoon xob yu tooy yi. waaw nga baxal ko ba mu bax. nga bàyyi ko di ci naan kaas suba kaas ngoon. moo gën massage moo gën lu baree bari ci yaram. xobu buy. waaw day sawarloo day dindi fatiguement général. bari na ñuy jàmbat ay articulation yooyu bu ñu ko doon naan kaas suba kaasu ndékki. waaw bu ñu ko defoon tuuti da nga gis articulation yi day dañ lu baax ci ay yax la. baax na ci yax. voilà léegi nag noonu la ko. moom la ko jàngalee léegi nag lii nii yëpp am na solo. waaw waaye dafa am lu ko ëpp solo. muy lan. mooy lan la ci sénégalais bi moom. war a participer. lan la ci parce que boo jëloon gouvernement bi yëpp defe naa ne matuñu 50 personnes. waaw wala ca la ñuy toll. boo jëlee DC yeeg yëpp dolli ko ci. waaw matuñ 300 personnes wala 400 personnes. kon xam nga ne lii ma wax muy loo xam ne moo gën a jafe mooy tabax économie. parce que da ngaa fekk jaww ji. waaw nga bëgg koo soppi. waaw soppi jaww ji nag dafay nekk loo xam ne lu yàgg la. saa boo gisee économie buy dem maanaam ñaar a koy def. mooy xalaat ba fa xalaat yem di liggéey ak sa doole ba fa sa doole jeexe loolu mooy li koy taxawal. kon yaakaar naa ne président bii ko defar. lim ci man mooy rëdd ko bind ko waaye ñi ko war a matérialiser. mooy peuple Sénégal. mooy peuple bi. voilà peuple bi nag lii tee ñu mën ko matérialiser. waaw ñett la. muy lan ban. benn bu njëkk bi mooy gàtt gis-gis. gàtt gis-gis. waaw jàpp ne rek ñii daal man falu nañ at la 50 ans 2025 dafa yàgg. lu ci sama yoon daanaka 2050 lu ci sama yoon. xam nga maanaam gàtt gis-gis daal. gàtt gis-gis moom wax naa ko léegi amul lum taxawal ci àdduna. te lum mas a dugg yàq na ko. dégg nga yow mii sax xam gi nga xam ne samedi bii di ñëw am na looy def. waaw dina la noppal lool boo ca yeggee. moo gënoon fuuf maanaam samedi jot rek. li nga war a def ñëw taxaw ne la def ma. mën naa nekk loo man sax. waaye da nga ko programmé wu. waaw kon buñ ŋàññi ñii ci lu tax ñu programmé lu sori. parce que adduna kat ku la raw rek. dalaa gën a xóot gis-gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naan sahaaba yi. bu jamono sàngam nanga may am. daana wax sax loo xam ne sahaaba yeeg ña ca topp taabihiina yaak ña ca topp kenn du ko fi fekk. waaye téewut gis-gisam yeggoon na fa da koy wax. bàyyee ko jamono daana wax naan bu ngeen demee ba jëmmi jamono mu jug jamono nangam lu bari ñu naan la yonent bi waxoon na lii. ba mu koy wax ñam ko doon wax fekke wuñ ko. kon mooy gis na ba gisal ay sëtam téewut da leen koy jox. waaw waaye ngay ŋaññi njit ki lu tax ngay am gis-gis bu sori. waaw lu tax ngay wax ba 2050. ñàkk xam-xam. waaw loolu nag la. léegi nag deuxième bi ci des mooy. ñun ñi ko. waaw ñun ñi ko taxawal. waaw ñun tamit yàlla bu ñu mel ne na ko Macky Sall taxawale woon. mooy. Macky Sall dafa waroon. ñi mu ko doon defaral. ñi ko doon defaral téere bi moo tax téere bi doxul. da leen a waroon. waaw parce que daf leen ne. waaw defaral leen ma téere boo xam ne Sénégal émergent laa ci bëgg. muy plan Sénégal émergent. waaw waaye au fond ci biir bopp Macky Sall. waaw loolu du priorité am. du priorité am. priorité am mooy bu Sénégal émergent itam. waaw naa ko jiite. bu naree émergent te du ma ko jiite bu mu émerge ma jiite ko xam nga li ma la wax. loolu nag da koo waxut ñi ko doon bind. ñooñu moom nekk di sëgg di bind kërti mbay mi lii fekk Macky lim ŋànk waxu ko. waaw moo tax bi ñu tegee téere bi rek. da ngay doxal tuuti xam ne lii du dox. parce que leader bu ko doxal moo amul. moo amul. ñii nag. liñ defar ñoom dañ koo sukkandiku rek ci ne. waaw sénégalais yi de ay patriotes lañ. gëm nañ réew mi bëgg nañ réew mi. jafe-jafe yi nekk am nañ taxawaay pour génn ci te jaral na leen ko. ñoom loolu lañ yëg. loolu lañ yëg. njortu ko ci sénégalais yi nag daal koy bind. d'accord ngallaawaay. bu nekkee ci sénégalais yi. waaw
naxante bu amul rek mu sotti. dëgg la waaye na njëkk ci ministre bi. ak DG yi. nañ xam ne rek lii. ñoom buñ jëlee rigueur biñ ci war a def. waaw li may wooyee ndékki bu neexee. gars yi dinañ xaar añ. parce que ndékki mooy. nga dem màggal Touba dem kër Momi Kébé wala Tiwaawoon nga dem gàmm ji dem kër Assis Ndiaye. ñu dóor la ndékki lu baax nga xool. suñ na laa sawaay an jàll beneen dal nga ne déet da ngay xaar añ bi. waaw suñ dal bi fii moom duma ko génn. waaye boo demee ci benn dal ñu jox la mburu mu xajam. café gu sedd. dégg nga maanaam ndékki lu jaxasoo. ku la kobos ne la beneen dala nga ne rek nga topp ko. kon ci ñoom la des. waaw maanaam première bii ay chiffres la plan bu leer la boo xam ne kenn ñemewu ko weddi. ndax bu doonte ne niñ ko defaree mooy dafa mel ne Sénégal am malade la bu tëdd. waaw ñu def IRM def fibroscopie def bilan def rajo def lépp. daal di génnee daal ne kayit gaa ngi nii lii moo dal réew mi. fii ne nag ñii fi nekk ay ñi fi nekk te xam dara. doo dégg mukk ñu wax. ku ne lii ñu wax ne moo dal réew mi dalu ko. bi mu loolee ay pharmaciens ñëw xool ko ne lii dal lii moo koy faj. kon réew mi feebar bi ko dal xam nañ ko. waaw garab yi koy faj am nañ ko. d'accord li ci des mooy sénégalais yi nañ am fayday taxawu. lii xam ne li ci ëpp solo. waaw ñoom ñoo ko war a def. ñoom la mais suñ taxawee yaakaar ne dañuy tëdd rek. waaw ñu tegal leen ko sur le plat. du demee noonu te ñi ko bind. wallahi liñ yaakaar rek. mooy sénégalais yi ay patriotes lañ. waaw ñu bind ko. d'accord saa bu fekkee sénégalais yi nag ñoom ak nooy neex lañ li ñuy def dara ñoru leen ci liiw te nag Sénégal dama may ma baat bii ma jeexale ko. waaw mooy ñi gën ci réew mi. ñoo tànn ki gën ci réew mi. mu tànnaat ñi gën. kon jàpp naa ne li gën mooy am. d'accord ndax ñi gën ci réew mi mooy patriotes yi. waaw jàpp loolu laa wax te mën naa ko justifier. waaw parce que tey boo jëloon politicien boo mën a jël ne ko sa diggante ak yàlla. ñi topp Sonko ak ñi la topp ku gën. bu waxalee xaqullaahi taala dana ne la ñu topp Sonko moo gën samay nit. waaw man li ma jàpp su dee naxuma sama bopp. waaw ñi topp Idriss Seck xam na ne. waaw ñi topp Sonko ñoo gën a dooni jàmbaar ñi ko topp. te noonu la ko Khalifa Sall xamee noonu la ko keneen ak keneen xamee. kon ñi tànn Sonko def Diomaye def ko président de la République. mooy ñi nga xam ne aqullaahi taala bu ñu ko tegee. ñoo gën ci réew mi ñoo gën a nekk patriote. bi ñuy tànn tamit jàpp naa ne équipe bii fi nekk muy président de la République Bassirou Diomaye ak ñi fi nekk. Sénégal amuñu woon beneen sens pour tànn ñu leen gën. mooy ñun tànn nañ ñi gën. ñoom itam bi ñu leen tànnee gis naa abuloo al amin loo nee na Diomaye xamu ko woon. Jean Baptiste nee na Diomaye xamu ma woon. Mabouba Diagne Diomaye xamu ko woon. ñoom ñëpp maanaam li mooy bi ñu tànnee Diomaye tamit tànnaat na ñi nga xam ne ci génération Sénégal bi jàpp naa ne. Sénégal mënut a tànnaat ñu leen gën. ak ñoom docteur maître Ousmane Diagne ministre de la justice ñoom ñëpp. nekkuñu woon ay politiciens. donc kon ñi gën. te politiciens yi ci boppam tamit yaakaar naa ne ku leen laajoon ne leen seen digganteeg yàlla yéen ak Sonko ku gën a nekk patriote bu dee aqullaahi taala rek danañ ne la moo ñu gën a moo ñu gën. moo leen gën loolooy dëgg moom. ku ne xam nga ku man sa baay waaye ba sa baay di xeex moom ngay faral. waaw dégg nga léegi nag bu loolu jàllee. kon. temps bi jeex na takk Cheikh Bara jeex na waaw kon daal léegi ñi gën. béti may na la 6 minutes. fi mu toll waaw léegi daal kon. maanaam loolu rek noonu la mën a demee. ñi gën. buñ tànnee ki gën maanaam li gën rek moo leen fi mën a moom lañ ci mën a jëlee. macha allah mais leneen mënu leen cee fekk. lu dul maanaam naataange réew kon nag lii. da sax tey sax damaa warut woon a dugg ci wax ay kii mais li ñu am daal. waaw nañ ko xam. te téye ko. d'accord te xam ne combat la boo xamante ne. fi mu jëm. waaw bu fa yeggee maanaam suñu nooflaay la. li la koy wan mooy boo jëloon yoonu murit sacrifice yi sëñ Touba defoon. tey jii sëñ Mountakha mënu koo defaat. ndax da ko dul gis sax. waaw comprendre nga. parce que ki koy fondé. li muy def ci ay sacrifice. ki ciy topp fii neen sëñ Modou Moustapha li mu def ci sacrifice. sëñ Fallou du ko mën a def. parce que da koy jiitu na ko fa def sacrifice yi. waaw sëñ Fallou li mu defoon ba ci fii tey jamono ji sëñ Mountakha du ko mën a def. kon ñi mujj ñooy gën a nooyle. comme ñun ñoo samp lii xeex nañ ko ba teg ko. nañ ko assumer. dem ceeg moom. incha allah waaw. jërëjëf Cheikh Bara tey war ngaa gërëm béti may na la 8 minutes yoo xamante ni bi dolli nga ko ci li nga xam ne mooy kii bi loolu yëpp bi ma ko waxee. kon jeex na ma continuer nga romb 8 minutes nga naan kon jeex na. yëgal na waaw léegi daal sant ko gërëm kon voilà.
démb Sonko wax na. waaw woote Cheikh Bara temps bi waaw jeex na damay jeexal de wax na woote na levée de fonds. levée de fonds bi ñu ngi ci woo ñëpp. mais samedi ñu ngi woote ci Dakar Arena. waaw Ziga meeting. waaw. Ziga meeting waaw Bibis Guèye nag. man damaa jàppoon ne bu génnee. kookal la Bibis. kuy kooku. Bibis Guèye. Bibis damaa yaakaaroon ne Sonko boo koy toppandoo. kuy Bibis bu fekkee dafa wax ngay wax. sa waay mooy kii Bibis. waaw Bibis. bu fekkee daa wax Sonko daa wax. ngay wax. mi ngi kañot. kañota. woote na Arena. wooteel Grand Théâtre. tey ku mën na def waaye jëndi chiffre rek jëndi vue rek toog ci télé bi. ku wax ngay wax loolu yomb na bu neexoon Fuuta Tampi ku wax mu wax. loolu du dara loolu gàtt xam-xam la. du dara. gis nga Sanjoogu. Cheikh Bara yow nag defal ndànk. sooy bi dina la dóor arrêté. waaw kon nag maa ngi. yaa ngi xamal Cheikh Bara yaa ngi 9 minutes. waaw man daal damaa bëggoon a wax rek. Non sooy bi jeex na dafa am lu ma bëggoon a wax lu am solo. mooy assemblée bii di ñëw. politiciens yi nga xam ne Macky Sall moo leen jiite. méritu ñoo am benn député. li ko def mooy. kër yi dafa daan Karim Wade. bi mu ko daanee ñu ne Karim Wade mën naa bokk ci élection. pardon. Karim Wade mën naa bokk ci ay élection ñoom ñu ne ñu dem assemblée nationale utiliser député yi pardon rek biti ñu dem assemblée nationale utiliser député yi daan ne nañ def ci ku nekkul électeur doo nekk candidat pourtant loolu problème bu ndaw la woon mais député yee ko def pourtant loolu ñu xeeb noonu ba def ko moo indi problème mu ay Adji Sarr moo indi problème mu juin moo indi ñi dee ci réew mi ñëpp parce que kon ñawate woon ne ku nekkul candidat doo nekk député pour uniquement kale Karim Wade ñooña ñoo rey téeméeri nit ñi dee ñëpp kon ab assemblée nationale boo ko joxee nit ñu immature mën nga cee sax sànq sa askan ci benn loi bu ñu wote wasalaamaaleykum wa rahmatullah